la benn ndénkaan boo xam ni da nga jariñu ci biir ak ci bitti man cee jañe it loo di seytaane ma wax nag ni man lii mu sàkku nii mooy li tax koo seen yëngutu rek benn ci ñaar yi moo ko tax di yëngutu muy jariñu ak mucc ak xew mel ni loolu sax su borom yemalewu ko rek ci borom xel yi yemalewu ko rek ci borom xel yi waaye ba ci mala yi sax da leen di bind ci koo ci seen muy dox rek dafa am lu muy sàkku muy njariñ mbaa muy daw lu koy lor loolu suñu borom moo ko bind doomu aadama bu ma di kon ku xam laaj bi fi mu jëm da nga xam solo si ndénkaan bi dëgg ndax ku yëngutu ci àdduna rek ku yëngutu rek waxuma boroom xel sax yem ci waaye ñëwul ay xel sax li ñëngu lépp mooy xëcc ci njariñ ak lu leen teñal lor kon laaj bi mooy daa sàkku ci sëriñ bi mu dénk ko ndénkaan boo xam daal da koy jariñ ci biir ak ci bitti di ko jañal pexe seytaan sëriñ bi ni ko ginnaaw bi ma defee istixaara ma tànn loo suñu borom laa tontu bi istixaara nag bu ñu ko waxee bokkut ak ceet istixaara mooy ñaan suñu borom mu tànnal la li gën ci ñaar yi ngay bëgg a sàkku ndax Anas ibn Malik radiyallahu anhu dana wax ni yonent bi dafa naan jàngale istixaara ni mu nuy jàngale aw saar ci alquran mu yonent bi daal wax ni iza hamma ahadukum bi amrin falyusalli rakaatayni summa liyaqul allahumma inni astaxiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik fa innaka taalamu wala alam wa taqdir wala aqdiru wa anta allaamul xuyub mu yonent bi daa wax saa bu nit kii kenn ci yéen ittiwoo dara bëgg koo def sa xamul ba xam baax na wala baaxut na tànnloo yàlla na julli ñaar raka ni yàlla man de maa ngi lay sàkkoo tànnaloo ci sa tànn ci sa xam di sàkku kàttan ci sa kàttan ndax yaay ki xam lépp yaay ki man lépp bu fekkee xam nga ni mbir mi may bëgg a dugg daal moo gën ci man nanga ma ko jàpp ndalal te yombalal ma ko te nanguloo ma ko bu fekkee gënul ci man nag sama wàllu adduna mbaa ci sama wàllu diine mbaa ci sama wàllu ëllëg yàlla nag ma dox sama diggante ak moom te tànnal ma la gën xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis bu wér kon sëriñ bi dafa wax ni ginnaaw bi ma defee istixaara laa jóg nag ngir bind ndénkaan bii men ndénkaan bi daf koo xaaj ñetti xaaj bu njëkk bi daf ko dénk ak taqwa te mooy ragal yàlla mooy xaaj bu njëkk bi xaaj ñaareel bi mu dénk ko sàkku xam-xam ndax dafa wax ni ragal yàlla mënta nekk ci lu xam-xam kon fokk bala nga mën ragal yàlla fokk nga am xam-xam kon xaaj ñaareel bi ndénkaan la boo xam ne day dénkaane sàkku xam-xam xaaj ñetteel bi nag nit ku ne dafa am juróom-ñaari cër yu la suñu borom dénk mu wax la mu digle ci nga sàmm cër yooyu benn par benn loolu incha allah daañu ko détaillé benn par benn incha allah bu jeexee nag si bi daf koy tëj ci tëj bu gàtt kon dañuy wax ni sëriñ bi ci ndénkaan jëkk bi daf ko wax ni li may dénk mooy ragal yàlla kat bépp xikma rek ci la bàyyi ko ci ragal yàlla daal ni ndax njariñ yi nit di bëgg yi jëriñ nit ki ci àdduna bi ñeent yi ñoo ci ëpp solo muy xam-xam ak wërsëg ak mucc ak teraanga te ñeent yi lu ci nit bëggul na rek ci ragal yàlla da ko mën a jële bu fekkee da ngaa bëgg xam-xam ragal yàlla boo ko ragal da nga ko am wattaqullaha wa yuallimukumullahu la alquran wax bu fekkee da ngaa bëgg wërsëg ragalal yàlla
wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min haysu laa yahtasib la wax mucc it boo ko bëggee ragal yàlla naka noonu teraanga mu mel ni daana wax ni dafa am benn borom xam bu ñuy wax sax mala ay neen mooy mag yi sax saadi bi ngeen dégg dafa téléphone juróom benn bayit wax ni yii sabab wërsëg juróom benn mbir la yëpp sax na ci alxuraan waaye nit ñi dañ ko xamut asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka al istigfaaru wa taharruku wal kullu fi alxuraan jaa mudraku mun léegi yii sabab wërsëg juróom benn la yëpp sax ci alxuraan ragal yàlla moo ci jëkk alxuraan wax ci yàlla wax ci alxuraan ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min haysu laa yahtasib tawakkul suñu borom wax ci alxuraan wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu julli fonk la ko sa njaboot day yokk wërsëg wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narzuquk sadaqa sarxe dafay yokk wërsëg suñu borom wax ci alxuraan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu huwa xayru raasiqiin kadaka al istigfaar bari looy jéggalu yàlla dafa bokk ci li may wërsëg mu ne alxuraan ma wax ci yàlla ma wax ci alxuraan ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin kadaka al istigfaar mu ngi war taxarruk nag mooy yëngutu famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi la alxuraan wax mu nag sunu réer nag moo tax mujj boobu nga xamante ni mu yëngatu bi képp dañ jàpp moo may wërsëg fekk juróom benn yëpp di may wërsëg waaye nag sunu réer moo tax ñu jàpp mujj bi képp di ci sonn loo tax mun laa kinnana li jahlina lam naamali illa bi ma yut'ibuna min amali mel ni kon sëriñ bi kon dafa doon ragal yàlla mooy bopp bépp xikma moo dajale bépp yiw boo bëggee xam-xam baa nga bëgg wërsëg baa nga bëgg mucc baa nga bëgg teraanga lu ci ne rek dama nga ragal yàlla waaye nag ragal yàlla lan mooy ragal yàlla nag mu ragal yàlla nag bokkut ak nag ñu ragalee gaynde baa nga di ko ragalee xaj bi màtte baa nga di ko ragalee dof buy dóore bokkut ak ñu war ragal yàlla topp ay ndigalam lay tekki ak bàyyi ay tere kon ragal yàlla bokkut ak ragal mel ni kuy ragal ak gaynde baa ñuy ragalee xaj bi màtte baa ñuy ragal dof buy dóore loolu façon bi ñuy ragal yàlla ku bari da ngay topp ay ndigalam bàyyi ay tere mu wax it ni ñetti martaba la am moom ragal yàlla benn bi mooy bi fegal nit ki lu koy taxa sax ci safara te mooy tawxiid bu ñaareel bi moo lay fegal lu lay tax a dugg safara doon doo fa sax muy mooy yàlla yi ci desaat yu bokk rek bokkaale bi ci des nag mooy moytu lu dul suñu borom kooku ci tasawuf lañ ko jàng kon day mel ni ñetti martaba ragal yàlla yooyu da ko teg rek ci liimaan ak lislaam ak lisaan liimaan bi ñu ko waxee mooy ragal yàlla gi nga xamante ni day dox si diggante ak sax ci safara bi ci des mooy ragal yàlla gi nga xamante ni day dox si diggante ak tàbbi safara ak doo ci sax bu ñett bi nag mooy tasawuf te mooy moytu lu dul yàlla tabaraka wa taala kon loolu la leeral ci mbirum ak taqwa mel ni kon tomb ñaareel bi mooy sàkku xam-xam mel ni ginnaaw bu dénkee ne ragal yàlla ñu laaj ko lan mooy ragal yàlla mu ni mooy topp ndigal bàyyi tere daf mel ni dañ ko laaj ne ko kon naka la ñuy topp ndigal yi ak naka la ñuy bàyyee tere yi moo xam leen topp ndigal li mënta nekk te dangaa xam li yàlla digle ba noppi xam li muy tere te it xam googu mënta am ci loolu ngay sàkku xam-xam ci li ëpp moo tax li war ci jaam bi mooy mu jiital xamlu doog a jaamu ji yàlla imam Xasal dafa wax ne xam-xam ak jaamu yàlla di ñaari gànjar lañu yoo xam ni lépp looy gis mbaa nga di ko dégg ci àdduna mu yàlla bi mu yónni yonente yi téere yi mu wàccee mu àllafaat yi borom xam-xam yi ci taalif ak waaraate yépp de ñaar yi képp moo ko tax a jóg muy xam
ak jëf xam-xam mu wax sax ni xam ak jaamu yàlla sax nag moo tax yaa suñu borom bind asamaan yi ak suuf yi ak li ci diggante bi andi benn aaya ni allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu kon yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf ak li ci diggante bi dara warul ko weesu bëgg ngeen xam jaamu yàlla gi mu indi aayat ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bi muy jaam bind nit ak jinne kat bi nu ma ne lu bëgg ñu jaam kon ñaari yow moo tax suñu borom bind mbindee fi moo tax lépp lu am rek ñaari yow ko tax muy jàng xam-xam ak jaamu yàlla moo wax nag bi ci gën nekk ci ñaari bu dul lool nag lu dul lool nag nee na ay caaxaan dong lu dul xam-xam mbaa ak jaamu yàlla ay nen la moo tax am na benn xadis yonent bi wax ni addunya mal'unun wa ma fiha mal'unun illa aaliman wa mutaallim adduna li lépp dañ ko rëbb ba mu des ko xam ak ko xam la xam mbaa ngi xam am boo xam dafa ne illa zikrallahi wa ma wala mu wax ne ñaar yi bu ñu dajee nag muy xam ak jaamu yàlla nag xam moo gën dafa jublu wax nit ki bu fekkee dafa jóg di sàkku xam-xam te yàlla képp tax kee dem di julli ay rakkaat te yàlla képp tax kii moo gën ndax loolu dañu koy misaal ci ni mi ngi mel ni tëli bii nga daw ngay jaar ak sawtu naan tir daw ba Dakar ci ñaari waxtu ingénieur bi ko liggéey ci ñaata weer la ko étudier kon ku ne xam ne ni ingénieur bi sonn pour tëli bi taxaw moo ngay jàmbare ko jaari oto rek daw moo dañuy wax ni toujours rek xam-xam bi noonu la gënee jaamu mi ngi mel ni ingénieur bi mu sonn daj ko ci tëli bi pour mu taxaw ak ki nga xamante ne da ci jaar dawal képp lu mu ciy mën a dawee lu mu ci def rek kee moo ko may moo tax mu teg mu indi dalil tegtal ci ni yonent bi dafa wax ne nga neelul ki xam ci kii jaamu te xamut mi ngi mel ni ma gën sama xeet yonent bi ni mu gën a xeet bi rek noonu la aji xam ji gëne ki yëg jaamu yàlla te xamut benn xadis wax ni xool benn borom xam de moo ma gënal jaamu yàlla at moo xam ne ngay war bëccëg ya di taxaw dinaa fi la guddi la xadis yonent bi ñetteel xadis bi mu wax ni ndax du ma leen tegtal loo xam ni ki gën a tedd ci waa aljanna ñu ne ko kay mun leen mooy boroom xam-xame sama xeet ñetti xadis yi ci lañu sukkandiku boo gis ni kon xam ak jëf bu ñu àndee xam mu ëpp doole jëf moo gën ba kay lépp sell nag ci yàlla képp tax mun nag ndax képp koo xamante ni nag am na xam-xam te jëfewu ko ndax loolu am na njëriñ képp rek mën déedéet nag ba tey ndax fi mu toll xam-xam bi it boo ko jëfewul moo pënd buñ wàcc ci ngelaw li mu tasaaroo ñaan moo tax mu ni mënta ñàkk na kon nga boole xamlu ak jëfe xam-xam bi ndax kat xam-xam bi dafa mel ni mooy garab gi waaye nag jëf ji mooy meññet mi garab gi meññ kon ngëneel li mi ngi ci garab gi waaye nag njëriñ li it nag ci meññet mi la nekk kon mënta ñàkk nga boole xamlu ak jëfe li nga xam moo tax ku ñuy wax Xasan al Basri daan wax ni utlubu hada al ilma talaban laa yadurru bil amal wa utlubu hada al amala talaban laa yadurru bil ilmi loolu li mu teg rek mooy équilibré fokk rek nga organiser sa bopp ba nga xamante ni ay yi ngay sàkku xam-xam nangam la doon ci yeer ay yii da nga koy jaamu yàlla ay yi nga koy def nangam ay yi nga koy def nangam loolu lépp li mu julee jàngate mooy organiser ko fokk nit ki day nosu rek nosu ba xam-xam nga koy sàkku di jaamu yàlla te dara du ci yàq dara Imaam Xasaali wax ni xam yàlla xam ay turam ak i meloom ak li war ñeel ko ak li ci jomb lu mënta ñàkk li ci ku jóg pour jaamu yàlla boo ko defut nag bu fekkee xamoo li war ci yàlla mbaa la ci jomb xamoo li war ci yàlla ak li ci jomb mën ngaa jóg sax def loo xam ne ak jaamu yàlla nga jublu far yàlla dogal muy ak bokkaale mu doon loo xamante ni yàlla ci yàlla musal day yàq jëf mën ngaa jóg ngir jaamu yàlla àndeek moom àndin woo xamante ni day mel ni kuy wokkal nit
far di wokk ab góom ne ku ne xam ne ne lor ja ji ci nekk kenn xamul nu toll waaye booy jaamu yàlla te xamoo it mi ngi mel ne ngay wokkal nit fooy xasan far wokk di ko wokkal ab góom day metti lool te xamoo ci li nga def fekkee lu baax nga jubloon moo tax ñuy bëgg nit ki fokk mu xam tawxiid yàlla ak la ci aju ci ay turam ak i meloom xam la war ci yàlla xam li nga xam ni it dafa jomb ci moom doog a jóg di jaamu yàlla kon tawxiid mënta ñàkk ñu jiital ko boo noppee it nga xam li la war ci ay warteef yu sharia waral ci yow ngir nga mën koo def xam la mu lay tere ngir mën ko bàyyi moo tax mu ni fokk nga xam li sharia waral ci yow ngir mën ko def xam la mu lay tere ngir mën ko bàyyi mu jeexale wax moom wax ji mu jeexale ko ci ni buñ lay dajalee la xam-xam yàlla dañuy wax ni la xam-xam yi ñett lañ yi mënta ñàkk ci doomu aadama bi tax ñu naan xam-xam ñett yi la mooy xam-xamu tawxiid la xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ñetti xam-xam yooyu daal bu ñuy wax xam-xam loolu tax ñuy wax kon loolu mooy ndénkaan bi aju ci lu aju ci xam-xam muy ñaareelu ndénkaan bi ñetteelu ndénkaan bi nag moo ci mujj moo ci gën a gudd tuuti muy sëriñ daf laa dénk ni la ngay sàmm sa juróom-ñaari cër yi muy làmmiñ sàmm sa biir sàmm sa pëy sàmm sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo ak sa ñaari bët ak ñaari nopp yi daf ko bëgg sa tudd ko waaye nag benn bu ci nit ñoom nag mu teqantal ko dafa indi nañ la ñuy sàmme aw làmmiñ nan la ñuy sàmme biir nan la ñuy sàmme pëy nan la ñuy sàmme ñaari tànk nan la ñuy sàmme ñaari loxo ak ñaari bët ak ñaari nopp mel ni dafa wax ne bi nga pour nga sàmm cër yi nag làmmiñ ngay jëkk a sàmm làmmiñ ndax làmmiñ am na ci benn ndénkaan bi ñu wax albatta li jamihi kunta muy dénkaan ni leen dénk naa leen ragal yàlla ak tey seeni làmmiñ dénk naa leen ragal yàlla ak tey seeni làmmiñ ndax làmmiñ kat boo xasee bay baax mooy ki gën ci xarit yi waaye boo xasee bay bon nag moo yées ci noonu làmmiñ boo xasee bay baax lu am solo la waaye boo xasee bay bon nag lu yées la kon daañu wax ni làmmiñ bi saw làmmiñ mooy sa gaynde nag boo ko yeewee bu dëgër da nga mucc ci moom waaye boo ko booyee mu lekk kon làmmiñ am na njëriñ dëgg la waaye nag loolu ci dafa bari lool boobu te it pour cër yi ci des mucc sax foog nga téye làmmiñ ba noppi foog làmmiñ mucc ba noppi moo tax yonent bi dafa wax ni ñett ngi ñoo xamante ne ëllëg ñuy gën a metti mbugal yomal xiyam ñett boroom xam-xam bu jëriñëwul xam-xamam ak ki bari wax lool te li nga amul benn njëriñ ak kii mooy ñaari way juróom bari wax ji amul njëriñ ak xam-xam bu la amulul njëriñ ak di mooy si ñaari way jur naa di wax ni toujours rek damay wax ni si mul gala nga daan wax ni bari wax mën a wax ak bari wax ak réew làmmiñ nag dañuy nëwte bokkuñ ba mën a wax ak bari wax ak réew làmmiñ dañuy nëwte bokkuñ ka bari wax ka mën a wax saa bu waxee jëriñ boppam baa mu jëriñu mbokkam ka bari wax mën a wax ba wax lu am njëriñ waaye des ko jëriñ ngir di tànqal nit ñi moo tax kër yi làmmiñ nag saa bu waxee di dugal boppam mbaa mu dugali mbokkam kër yi làmmiñ saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugali mbokkam waaye sëñ bi yonent bi dafa wax ni ñettee gi ñoo xam ne ëllëg ñoo gën a tar bëggal yow xiyaam mooy borom xam-xam bu jëriñoo xam-xam ak kii wax ju bari te amul njëriñ ak kii mooy ñaari way juróom Omar ibn Xataab benn waxambaane romb ko mu ni ko kaay mi dénk la mu ni ko mu ni ko ñett yi bu la ci yàlla musalee musal na ci ay yëpp yu bon yëpp musal na ci mu ni ko mu ni ko bu la yàlla fekkalee sa ayu làmmiñ sa ayu biir sa ayu pëy ñett yi daal bu la ci yàlla musal na nga xam ne bon lépp musal na ci sëñ bi wax nañ loolu sax yonent bi ci boppam wax na ko ci benn hadis loolu ba ñëwee Jaamiu Saxiir bu imam Suyuti da nga ci fekk mu ni bu yonent bi sama say dénk nit koo jaay ñëw sàkk ci ndénkaay mu ne ko ragalal yàlla te téye islam yi mu ne ko dénk ma mu ne ko ragalal yàlla te téye islam yi mu wax ko ñetti yoon mu ne ko ragalal yàlla te téye saw làmmiñ am benn hadis boo xam ne dafa wax ne mu noppi di da nga mucc buñ ko leer ñu borom dañuy wax ne mucc ci fitna yi ak tàbbi ci ay gàkk-gàkk
yonent bi wax ni doomu aadama nag wax jëpp ju muy wax mbas la muy dal ci kawam aw yat la wuñ koy dóor ba mu des digle lu baax moom mu yonent sa mu wax ne ba tey saa bu jaam bi xëyee cër yëpp dañuy jàmbat dañuy ñëw ci làmmiñ ni ko dikk waaye na nga nu tën ci téye sa bopp ndax boo jubee ñu jub waaye boo jàddee rek ñu jàdd cër yëpp dañuy maas ni làmmiñ wi ci yow da nga lañ défendre na nga xam ne boo jubee dinañ jub waaye boo jàddee dinañ jàdd kon dimbali rek jub ngir yàlla yonent bi sa wax ni lu ëpp ci ñaawte fi doomu aadama yi def nag ci làmmiñam lay nekk ñaawte fi làmmiñ da wax ne mooy lu ëpp ci ñaawte fi doomu aadama lu ëpp ci ñaawte fi nit def ci làmmiñam la koy def ni am na kenn ci nit ñu baax ñu ko waxoon ni man de suñu borom ma wattu sama làmmiñ moo ma gënal jaamu yàlla yu bari ay julli yu bari ak koor yu bari di te islam sama làmmiñ moo ma gënal mel ni bokk na ci gàkk-gàkk làmmiñ ba tey boo ko téyewut dafa yàq diine day wowal ab xol day ñàkkloo nit di wërsëg ba tey bokk na ci gàkk-gàkk làmmiñ dafa yàq diine di wowal ab xol di ñàkkloo nit di wërsëg ndax yonte bi ma wax ci benn xibaar ne saa bu gisee manque yi ci sa diine mbaa nga gis ak wow ci sa xol mbaa nga gis yàlla xañ la wërsëg xamal ne wax nga lu wërta wax ku ñoo xilaal yi dafa wax ni fa kullu ma xasadahu lisaanu yajiduhu yowmal jasal insaan aw làmmiñ di lépp lu mu fàggu rek ëllëg bi su pay ba nit ki dina ko fekk mu tax di ko xaar mun nag bokk na ci li ngay dimbali ko nag ngir mucc aw làmmiñ ngir wattu sa làmmiñ bokk na li ngay dimbali ko pour wattu aw làmmiñ nag bari looy sikkar looy tudd yàlla ak di wéet nga jaxasoo lu ci ëpp boo koy fee da nga wax lu wërta wax mbaa nga def lu wërta def moo tax wéet ñàkk di néew ab jaxasoo ak bari looy tudd yàlla ak néew bi lekk da nit bu xiifee nag yu bari du ko tay du ko sañ waaye bu xiiful ñaare ci lay dugg ci yooyu waaye nit ki saa bu xiifee bu wooree ni nga mën a dugg ci ay yenn waxi larax yeeg yenn ci moo tax ñu bëgg ku bëgg a wattu aw làmmiñ daal nay dimbali ko ñett yooyu nay sikkar lu bari nay wéet nay néewal ak lekk am na benn dénkaan bu yonte bi doon dénk moo xasib njawal ba ci mujj ga dafa téye catu làmmiñ ni ko kuffa alayka haasa ni ko teel sa lii mu ne ko yow yonte bi yàlla ndax dañuy jàppe dañuy wax mu ni ko sakilat ka ummuk wa hiya yakubbu naasa ala wujuhihim illa hasada alsinatihim mu ko yàlla na nga tawtale ko yàlla na nga de ni ko nit ñi leen di tàbbal sawara du dara lu seen cati làmmiñ gubbit làmmiñ am na benn xadis boo xam ne yonte dafa wax ne bokk na ci rafetu islaamu nit ki lépp lu ko amul njëriñ mu bàyyi ko bañ ko wax jël nañ ci benn borom xam-xam mu wax ni ñetti yére yi béréb bu ñu nekk yërmaande yàlla dafay toxoom muy lan fu ñu waxtaanee adduna di reeree yu bari ak di xuus ci dari nit ñi di jëw béréb bu mu nekk rek yërmaande toxoo ci bari suñu wax ne bokk na ci li ngeen dimbali ko rek ngir mën a wattu sa làmmiñ ba tey ci li nekk ca sarxul mursid mu wax ni képp ku bëgg a mucc ci ayu làmmiñ na nga bari looy jàng suratul naasi ak suratul xadri inaansi na ku bëgg a mucc ci ayu làmmiñ del faral di jàng suratul naasi ak suratul xadri kon loolu mooy li aju ci làmmiñ mu biir na suñu di ci wax ni biir nag moom da nga koy mën a wattu moom itam ci lu araam da nga koy wattu naa nga wattu ko ñu tabal lu araam ak lu lënt te bañ a lekk lu lew xadis yonte bi ne dafa ci benn xadis ni lépp loo xam daal bi muy ñëw ñaanoo ko te it defoo ci woon sa xel rek lépp la dikkal te ñaanoo ko defoo ci sa xel rek lekkal ndax wërsëg wala yàlla wërsëg rek yëpp lay tekki xadis yonte bi sans ma ko am benn xadis bi wax ni képp ku lekk lu lew dana topp yàlla bu ko neexee ak bu neexee boo lekkee lu lew da nga topp yàlla bu la neexee ak bu la neexee lépp waaye boo lekkee lu araam nag foog nga mooy yàlla bu la neexee ak bu la naqari kon lekk lu lew ndeke day tax a mën a jaamu yàlla waaye lekk lu araam it nag ndeke mooy joo nit ci ak mooy yàlla
am na benn boo xam boo wax ni lekkal lu la neex lu ne mel rek ngay def ànd la ku la neex nam ne rek ngay mel ndax nit ku ne diine xaritam ci lay nekk mun nag bu loola nekkoon day farata ci nit kon mu sàkku lu lew sàkku lu lew dafay daal di nekk farata ci nit ki ginnaaw boo xamee ne ak jaamu yàlla ci kaw lu lew loolu lay tegu mu wax it ni jihaad la nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni sàkku lu lew jihaad la am lenn ci borom xam ñu ko firee ni yaa ngi toll nii nga xamante ne bakkandu Aadama lu araam dafa bari ba toujours lu araam lay gën a gis ndax yaatugum yaatu ak saarugum saaroo kon nit ki saa bu wuuteeg bakkanam ci wut lu lew ak ni mu jafee ak ni mu néewee rek moo koy jihaat ci yoon yàlla ñooy am ma doole ci nag ni lii moom jamono bi ñu toll da gën a leer jamono bi ñu toll nii ndax ku ne xam ne ni jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jógee Màkk ñëw Madina yahudi la fekk yahudi muy sifi bu leen fekkee ñoo doon sangi nit ñi ci wàllu diine ñoo doon seen sang ci wàllu économie wàllu politique wàllu social lépp ñoo doon sangi nit ñi bi Yonent bi ñëwee bi aayatu riba yi wàccee nag araamal riba dañoo jàpp ni diine dafa ñëw pour bañ leen pour xeex leen ñoom nag booba dañ ko ne sàkk pexe ngir jàpp ne dugal leen ci côté boo xam ne duñu xam fu ci jaar pour génn ci ñuy sàkk pexe ba jamono bi ñu toll nag bi ñu gañee guerre bi dafa mel ni dañoo sakk bunt yëpp plus benn bunt muy riba système bancaire yi mooy système bi yahudi daan doxee ci jamono boobu ndax ba mosaa ñëw di leb si di naan loo may garanti ngay ñëw di leb téeméer junni garanti leen loo xam ne walooru ay mën naa ma sax ñaar téeméer junni ki walooru li ngeen garanti fokk mat ñaar téeméer junni ndax dañuy bañ a perte boo ñu garanté ñun daal d'accord nag bu ñu lebalee téeméer bi nag boo ñëwee bay fay téeméer ñaar fukki fay ngeen d'accord riba dafa doon loo xam ne dafa yàq ab société parce que buñ koy dund day mel ni ñenn rek ñuy féetewoo alal ñi ci ñëpp di bëgg a dee wala dina ñëw daax ko set bëgg booy lebal nit ngay lebal ngir jëm yàlla boo lay fay la ngir jëm yàlla booy lebal téeméer bu fay téeméer du ci doon dara man nag ñoom bi loolu amee ñu jàpp ne diine dafa ñëw pour xeex leen ñuy sàkk pexe bi ñu demee jamono bi ñu toll nii ba alal di nekk seen loxo man système bancaire boo ñëwee di leb si téeméer junni da ngay fay téeméer ñaar fukk te ba demee ba weer ba mu mat te fayu dañ ci dolli nangam nañ ko dolli ba nga fay lu mat ba ngay fes dell ki bor te fekk sax li nga amee ci bor fay léboo ko loolu nag jamono bi ñu toll ma ne bi ñu demee ba nga xamante ni système boobu képp moo fi nekk ndax yow booy commerce am 500 000 francs dañuy ñëw ni la mën a laa lebal 4 millions lañ lebal pour nga mën a liggéey ni la boo liggéey ci sa xel doo jàll boo ca àndee ñu dugal la ci gëstu goo xam ne doo xam foog wax ji moo tax bari na ko fi gis mu yëngutu nii nga yàpp ni borom alal la fekk amul alal banque bi la te bu génnee woon la mu yor day perte day daan ci saa si moo tax lu ma da bàyyi xel man nag jamono bi ñu toll nii wax ji ma wax lu ma ne si léegi la fi ñu toll nii ndax di commerce ru benn capital 1 million ñëw mën laa jox 10 millions nga gàntal ngir bëgg lu leew loolu jihaad féetewu kaw te it alal jooju ngay tàbbal ci poos yi noonu yi dañ ma yaa ngi leen jàppale boo ko ci tàbbal dund rek yaa ngi xeex ak ñoom boo ko yëgee boo ko yëgee kon jihaad la sàkku leew jihaad la mu wax ni jamono bi ñu toll day leer nañ ñu sax ci système bi xew jamono bi ñu toll nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na ci bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul njàqare li ngay am ci fàggu lu leew pour sa njaboot njàqare li ngay am ci fàggu leew ngir sa njaboot am na bàkkaar boo xam ne loolu yëpp moo ko mën a far daa ba tax ku ñuy wax Ahmadu Hilaali Sidi Ahmad al Hilaali dafa wax ci rajas ba ne wa kullu lahmin min haramin xad nabat fa naaru xul awlaa bihi kama sabat bépp ndawal bépp suux boo xam ne ci loram la sax day sawaraa gën a yaay ci moom sëriñ bi wax ni ñett ñii seenu ñaan kenn du ko nangu moom dafa ne man maa waxoon ne salaasatun daawatuhum laa tuqbalu qataan kama hani nabi naqalu mukathirul ghibati aakilul haram zul xilli wal xasadi aydan lil anam
ñett ñi sunu ñaan kenn du ko nangu kii mooy kii bari lu muy jëw kii lekk lu araam ak kii bañ mbaa muy éñaani julli mbindeef yi rek kooku ak ñaan de su ko nangu kon loolu moo aj ci biir mu ñëw ci pëy nag dafa wax ne la ci jëkk mooy nga wattu ko ci njaaloo ak yonente bi ak di ko suturaal awra da nga koy suturaal ba kenn du ko gis wattu ko it ba dugg ci ay njaaloo ak yonente bi bokk na ci nag li dimbali nit ki ci wattu awraam nag bari lu muy jàng suratul falaq bari lu muy jàng wa samaa'i wa taariq ak saxoo di wax subhaanal malikal quddus ñett yi dina dimbali nit ki ci mu sàmm boppam ba dugg ci lu dul noonu ñaari tànk yi sëñ bi dafa wax moom itam dañu war a wattu ci bul ci dox mu ko jëm ci lu araam nag mu sàcc mel ni sàcc mbaa fo mu araam maa ngay dox jëm ci buur yi dox jëm ci buur nag boo waxee leer na mooy moo xam ab président la ab ministère la buuru adduna bu ma doon dox jëm ci moom dafa am loolu baaxu bokkul ci sàmm ay tànk ndax dafa wax ni saa boo demee ci buur yi da nga dëggal seen fen da nga leen dimbali ci tooñ gi ñu tooñ doomu aadama da nga leen dimbali ci tooñ dëggal seen fen mooy dox jëm ci képp bàkkaar lay teg Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa nekk benn hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën a soof ci jàngkat yi de gën a soof ci jàngkat yi de mooy kii taxaw ci buntu buur yi gën a soof ci jàngkat yi mooy kii taxaw ci buntu buur yi am benn xibaar boo xam ne Yonent bi wax ni boroom xam-xam yi day ñoom la yàlla wóolu yonent yi wóolu leen di fekk jaxasoo wuñu ak buur yi àddina yi waaye bu ñu jaxasoo ñoom ne dañoo war yàlla war yonent yi boobaa na ngeen leen wattu na ngeen leen moytu dafa ne boroom xam-xam yi ñoom la yàlla wóolu yonent yi wóolu leen li fekk jaxasoo wuñu ak buur yi àddina yi saa bu ñu demee ba jaxasoo ñoom nag na ngeen leen wattandiku ndax war nañ dañoo war Muhammad ibn Maslama dafa wax ne aweñ wu taxaw ci kaw xayt day moom laa gën a rafetlu sax ci boroom xam-xam buy tax yi buntu kër buur Ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa wax ne nit ki mën naa dugg ci nitu buuru àdduna bi yóbbaale diineem te buy gën di yóbbaale dara buy gën sar du yóbbu ñu ko lu ko war a muy daf koy neexale luy naqar yàlla daf koy neexale lu naqar yàlla moo tax ñaare boo dugg si nga àndaal si tamit buy gën di yóbbaale dara ñaar loxo nag mu ne ñaar loxoom bu ci laal lu dëgër nga di ko laal bu ci laal jàmbur bu jigéen bu ci laal jàmbur te digalu la ko bu ci bind it lépp loo xamante ne mënuñ la nga wax ko bu ko bind si ñaar loxo loolu bët dañ koy tere ñaari bët it moo wax ne danga koy damm bañ cee xool lu dëgërut nga xool ko mu ne moom itam nga xool jàmbur bu jigéen mbaa sax lu ñu lay nëbb nga yokkam ko pour di ko yër loolu dañ koy tere dañuy nëbb na rek nga fi jéem a xam rek ëpp na def nag noonu bu ci xool it lettre jàmbur bu ko jàng te amoo ci ndigal loolu ba tey dañ koy tere dafa aram naka noonu dugg ci néegu jàmbur fu ne nga xool fa sànni fa sa bët loolu dañ koy tere ba tey du ko def naka noonu xool awra ndax bu dañoo nekk ñaari way dencante ku ne dagan na mu xool awra yi morom ja waaye nag gënul sax nag te gënut ndax soxna Aïcha radiyallahu anha day nettali ni seen ak yonent bi fukki at musuma gis awra mosu ci sama awra seen ak yonent bi fukki at musuma gis ci moom loolu mosu gis moom man loolu kon donte dagan ne gënut mooy xool benn awra ba ci sa awra bopp sax dañuy wax ni nga di ko xool ci lu dara la mën naa andi yóbbu nit ki ci ak njaaloo mbaa yu demee su borom di wax ci alxuraan mooy qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim wa yahfazu furujahum mu mel ni kon xaddul basar muy demmu ab gis ak wattu pëy dañoo am contact bu leer muy nit ki saa bu booyee di ab gisam rek mën naa dugg ci tuuti noona bu demee ab gis nag mën naa mucc yu bare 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 moo tax alxuraan ne qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim wa yahfazu furujahum wax na ni kenn du wattu sab gis ne te yàlla wattu na la sa xol ab gis boo ko wattoo suñu borom wattu la sa xol ñaari nopp nag lu mu ci wax moo tax dafa war nga wattu ko bañ cee diglu dara lépp luy indi nit bàkkaar rek mu ko lu mel ni jëw ndax jëw it sëñ dafa wax ni wala tadunnu anna ismal ghiba
yuxtassu bil qaa'ili fi musiba jëw déglu gi ak wax gi ñooyam képp booy déglu jëw bàkkaar bu ca ka koy wax di am da nga ci am buntal moo tax say nopp fexeel bu ci déglu ab jëw mooy lan jëw rek mooy sa mbokk nga tudd ko foo xam ne nekku fa te la nga koy wax la ngay wax ci moom boo ko déggoon mu naqari ko lii rek mooy ab jëw mu nekk ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fekk arab yi dañoo baaxoon rek masa sol ay mu bu gudd lañ daan sol ba bàyyi ay laf muy diriku ci seen tànk yi noonu nga xam ne ba ci tànk yi sax duñ ko gis am ku fa ñëw ba dem soxna Aysa ne kii de moom mbiccam daa gudd lool yonent bi ni ko loocul ba ko ñetti yoon mu ne xaax doo ko ndawal génn yonent bi dafa waat ni kii de doog yi bu reesoon kenn mënu ko tabi sawara mun sax mun ma wax yonent bi sawara bu fekkoon res na si kon jëw ab julit noonu la bone misaal bu ci moog lekk meddum mbaam ñooyam ku niru lekk moom misaal bu yëtti mooy fekk sa mbokk mu faatu nga di ko lekk na mu bone rek noonu la jëw bone ba tey naka noonu ba tey nañ bañ a nga déglu ci jëw noonu lañu bañ a nga déglu ci kuy rambaaj yoo wax ne léegi am na ci kilifa yi ko xam ne ku misaal di ko rambaaj léegoo kooku bu ñëw muy waxaat li nga waxoon bu ñu ko tax mun la waxoon foog nga waxaat bi ci kanamam ndax rambaaj moom mooy tuxale ay waxtaan fenn di ko indi fii ngir yàq waxuma la sax tuxal bi ngir yàq waaye ba ci waxtaan wax ne boo ko nettalee képp mën naa yàq diggante nit ëpp naa nettali lépp loo xam ne boo ko waxee mën naa yàq diggante nit ëpp naa wax waxuma ne jublu ko yàq nag kon bul ci déglu ab jëw bul déglu rambaaj bul déglu ay caaxaan ñuy seere ay fen nit bu ko ci déglu boo ko ne ay fen sëñ bi mu tëj nag dafa tëj kon dénkaane yooyu dénkaane ñetti dénkaane benn bi dara dénk ragal yàlla ñaari mu dénkale ci xamlu ndax mooy tax nga xam ni ñuy ragal yàlla mooy tax nga mën ko bu ñetteel mu dénkaane ci nga sàmm juróom-ñaari cër yi ñu koy tëj nag dafa ko tëjee si ni ndekete ni yaram di wéradee noonu la xol di wéradee xol ay feebar te bu feebaree boo ko faju day dee te yaram bu feebar sax moo gën xel bu feebar ndax xol bi yaram bu feebaree nit ki mën naa faatu tàbbi aljana mën naa du nit ku baax waaye xol bu feebar boo ko faju mën naa dee te bu dee sawara la yem ndax dee xol li muy tekk mooy ak kéefar in ci yàlla musul moo tax moo indi juróom yoo xam dafa ne xol bu wow am nañu koy saafara muy juróomi mbir xol bu wow nag li muy tekki mooy nga dem ba lépp lu ñuy wax ci yàlla du la dugg nit ki bu nee na ba amatul yëg-yëgu yàlla ci dara du tiit du am bànneex ci li ñuy wax ci yàlla waaye da jàpp ne xol bu wow la yor xol bu wow nag moo di juróomi saafara ba tekk mooy di jàng alxuraan te di ko setantal bu ñaari mooy di xiif nag bu ñu ko waxee woor lañ tudd woor bari looy woor rek bu ñetteel bi mooy di taxaw guddi bi nga wax mooy naafila guddi lañ ci lu mu itam ak di ñaan yàlla ak di jataayoo ak nit ñu baax ñi juróom yi la wax ni képp koo xam ne xolam woo na bëgg koo saafara ñuy juróom yi ñu ko saafara nay jàng alxuraan di ko setantal nay xiif di woor naafila guddi lu mu gàtt gàtt lu mu ci mën dana ko def mais yow ci njël di ñaan yàlla mu dina ko woo xol kooku waaye nay jataayoo ak nit ñu baax ñi kem kàtt na lu waykat yi wax ne dawaa o xalbika xamsun inda qaswatihi fa dum alayha tafus bil xayri wa dafari ixlaaw batnin wa qur'anun tudabbiruhu maha tadarrui lakin saata sahari kaza qiyaamuka junha leyli awsatahu wa an tujaalisa ahla alxayri walxabari moom la waykat bu wax noonu ndax Ibrahima ibnu Adham ne daan wax ni ànd na ak ñu ëpp ci nit yàlla yoon ci doji Liban waaye ñu daan ma dégg ne boo dee ci nit àddina ni leen waal ci ni leen nee leen ak lekk ku ko baril du mos mukk neexitu jaamu yàlla lekk gu bari day dox diggante nit ki ak neexitu jaamu yàlla nelaw yu bari day xañe barke ci ab dund ngërëmul nit ñi boo koy sàkku doo am ngërëmul yàlla fokk nit ki day sàkku ngërëmul yàlla
ak doon naqar na ni ñu jële ci Sahl ibn Abdillah radiyallahu anhu daal wax ni yu baax yépp de ñeenti mbir yee ko dajale mooy noppi ak xiif ak ñàkk nelaw guddi ak beru bañ a bàyyi bari jaxaso mu la sëñ wax ci xoqani sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an suyuxin bi saati ñeent la yoo xamante ni luy am wilaay rek ñoo ko fonde mu ne nag ba tey jikko yooyu muy gis noonu loo xam ni ci la abdaal yi mu doon ay abdaal fu nit àgg rek moo ko àggale ñeenti jikko yooyu sëñ bi doole ci nag na nga xam yow murit bi ne jaamu yàlla ñaari xaaj la jaamu yàlla ñaari xaaj la xaaj bi mooy fàggu def lu baax xaaj bi ci des bu ñaareel mooy bàyyi lu bon mel nag sëriñ bi ñaari xaaj jaamu yàlla yooyu mu andi day mel ni bu ñu xoolee li mu dénk ndénkaan bii ba mu jeex lépp ay wattu la da ngay wattu sab cër ci nangam wattu say bët ci nangam wattu lamiñ ci nangam kon day mel ni xaaju wattandiku bi rek moo lu gën a jàngale ci ndénkaan bii dafa wax ne jaamu yàlla ñaari xaaj la xaaj benn bi fàggu aw yiw la bu ñaari di moytu lu bon mun nag bi gën a jafe nag mooy moytu lu bon kooku mu gën a jafe moo tax mu ne ñuy doog a tàmbalee farlu ñaar bi jëpp dañuy xënte wala bari lu ñu woor bari ay julli bari ay sikar ci sonn ci mel noonu waaye ñi nga xam ne dañoo dem ba àgg ca cat la nag ca njabootam nag ñooñu moom dañu gën a itteewoo mooy faxas seen xol ba dara du ci nekk faxas seen xol ba mbañ a jàng jëm ci kuréel yàlla seen biir ñu fexe bañ cee dugal lu dul noonu seen laaj yi bañ cee fexe ba duñ ci wax buñ ci wax ay neen seen bët ñu fexe ba téye ko bañ cee xool lu dul noonu kon day mel ni ñaari xaaj yooyu suñu wax mooy xaaj jaamu yàlla muy benn bi mooy topp ndigal bi yes bàyyi tere moo gën a jafe ndénkaan bépp boo xoolee ba mu jeex ci bàyyi tere boobu li gën a jëm na fi toll ci li gën a jëm ndax dafa wax ni mboolem ñi doog a tàmbalee jaamu yàlla dañu jàpp ni dañu war rek di jullee ko woor ak sikkar ak jàngal xool ak nangam waaye nag ñi nga xam ne dama ba ci dayet la li ñu lijjanti lépp mooy seen xol ñu fexe ba du jàng benn tarafataan jëm ci kudu yàlla seen biir duñ fexe ba du biir daal du ci dugg du noonu bëri ñu bañ a xool du noonu sëñ bi dénkaane ni yow murid bi nag li ma lay dénk mooy na nga bëggal bépp jullit li nga bëggal sa bopp su bépp jullit na nga ko bëggal li nga bëggal sa bopp gan na nga koy taral ak donte ab kàccoor la di leen ñaanal sa ñaari way jur saa boo julee faratam na nga leen ñaanal wax daal di te lami di ci moom baax na dégg te bul iñaan ak benn jullit ndax ku iñaan kat du doon ëpp sang ku la tooñ ci nit na nga ko jéggal te bul fayu bul ko ñaan yàlla ku la féete kaw nañ ko war maal di yërëm ku la féete ndaw sa morom mu ne nga jàppe ko ni si jëm loolu ay ndénkaan yoo xam suñu moo koy dénkaane ci mujjug ndénkaan bi bu wax nag ni lii nag mooy mujjug ndénkaan bi boo ko jëfandikoo da nga mucc àdduna ak alaaxira da nga am lépp loo bëgg àdduna ak alaaxira yàlla na yàlla wërsëgal la mujj gu rafet kon loolu mooy ndénkaan bi nga xamante ni mooy wasiyatu Fatihul Mannaan fi jawaabi Abdurahmaan te mel ni ab laaj la boo xam si daf ko tontu ma wax nag ni nañ bàyyi xel ci li mujj a wax muy ni jaamu yàlla ñaari xaaj la bii topp ay ndigal la bi bàyyi ay tere moo gën a jafe topp ay ndigal moo tax li mu wax lépp ni daf ko tarkiis ci bàyyi ay tere nga wattu sa bët sa gis bul ci xool looraam wattu sa pëy bul ci looraam wattu sa biir bu ci dugal looraam kon léegi niñ gën a bàyyi xel daal bu fekkee du ñaari balance yi yu diñ ci pees yu baax yi bay ci def yu bon yi fexe bay faxas balance bi def yu bon yi ba dara du ci nekk boo ko defee bu baax bi loo ci tey rek mu doy kon sëñ bi foofu leen woo ji góorgóorlu bu baax kon ñu wëlbati ko rek di sant bu baax daayira Moukhaddamatoul Khidma ci taxawaay yi ñu am ci tasaare culture islamique tasaare xam-xam ak taxawaay bi ñu am ci aar jumaa ji ci lépp lu wut ak moom mu leen ci sant ñaan suñu borom defal leen ndimbal defal leen tawfiq
defal leen xéwal gu ànd ko mucc di wax ne asalaatu wasalaamu ala afdal mursalin di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëriñ Abdul Karim ñi ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi am na solo lool mu ñu doon waxtaanal ci dénkaane Seexul Xadim boo xam ne mi ngi ko jële ci Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan muy ay tomb yu am solo yoo xam ne daf ko doon dénk kii ñuy wax Abdurahmaan te dénkaane boobu ku nekk man cee jariñu mu ñëw ci ay tomb yu am solo diñ ci jiital sëriñ bi di ko dénk ragal yàlla nga wax ne li am solo ci dénkaane bi ni ko sëriñ bi tënke boo ko dee xool mooy daf ci digle topp ndigal ak moytu ay tere te bu ñu xoolee moytu tere dafa gën a jafe topp ndigal moo tax sëriñ bi daanaka ci li mu gën a soññu Abdurahmaan moom mu doon dénk mooy tomb bu mu koy dénk bu nekk da ko ciy moytuloo moytu la ciy gën a joxañ mu dénk ko ragal yàlla kon sëriñ bi moytuloo na ko ci ñàkk a def ndigal yàlla ni ko sëriñ bi leeral ne ragal gi ñu war a ragal yàlla bokkut ak ni ngay war a ragale gaynde wala ngay ragal lu lay lor da nga koy ragal ngir xam ne moo la sàkk cër bu yëngu ci yow moo tax mu yëngu ba tax kon lim digle nga mën koo def koor gi ñu nekk sax sunu borom tabaaraka wa taala bi mu ñu ko santee ba noppi daf ne dama bëgg ngeen ragal yàlla moo tax ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun lu tax mooy ni nga ci fexe ba say jaamu yàlla yokkee nga xam ne da nga fexe ba di julli ci waxtu xiifal sa bopp fexe ba di fonk naafile yi di ci fonk sarax loolu dafay bëgg nga tàmm ko say cër tàmm ko ba nga xam ne suñu waree lu baax loolu nga doon def da nga ko tàmm mooy da nga ci jëlee ak ragal yàlla goo xam ne doo caaxaane ndénkaane sunu borom sëriñ bi it wax ne ragal yàlla am na solo am goo xam ne loo bëgg rek ci àddina te di ko wut nee na soo ko bëggee am na nga ragal yàlla soo bëggee gudd fan ragalal yàlla soo bëggee wërsëgu àddina ragalal yàlla soo bëggee tamit am ab cër boo xam ne nit ñi dañ lay wekk ragalal yàlla wa aysuma taxaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad loolu la sëriñ bi wax ci masalikul jinaan kon sëriñ Basiiru indil nañu tomb bu yaatu ci ndenkaane boobu ak ay njariñ ci ni sëriñ bi soññe taalibe yi wala jullit yi ngir ñu bàyyi xel sunu borom te ragal ko ñaareel bi nga indi fu sëriñ bi di dénkee Abdurahmaan ci xam-xam kon su ko dénkee ngir mu xër ci xam-xam dénk na ko ngir mu ñàkk moytuloo na ko ngir mu ñàkk jàng loolu nag di tomb boo xam ne sëriñ bi waxtaanam xasida yi ak yi muy def yépp da ciy soññe lool ba am na foo xam ne sax dafay wax ne bokk na ci pexe yi may saytaane di fexeel mooy dëddu gi muy dëdduloo taalibe yi ngir ñu ñàkk foog xam-xam wa min makaidil aynil mujrimi saddul muridina an taallumi bokk na ci yi ma pexe di saytaane di fexeel mooy dëddu gi muy dëdduloo taalibe yi ngir ñu fonk xam-xam yaa maxshara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal mu ne yéen mboxambaane yi su ngeen ragalee gàcca na ngeen jiital xam teg ci jëf alxilmu walxamalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani wa asrafu l asalina ilmun quddima kama jaa bi hadiisun qad sama maanaa xam-xam ak di jëfe xam-xam muy di jaamu yàlla wala ngay yëngutu àddina yooyu yépp nee na bala nga koo def jiital ci ak xam dafa gën
nee na loolu mooy li nga xam ne moo gën. ñoom ñaar ñëpp ñaari wurus lañ, len lu nekk soo ko defee da nga am koomu ñaari kër yi, waaye nee na jiital xam looy def lu nekk nga jiital ci xam-xam dafa gën, ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. kon ndenkaane bii di Fathul Manaan sëriñ bi soññe na lool ci ñu wax joo xam ne amul njariñ. kon sëriñ bi dénkaane nañu fexe ba moytu ayu làmmiñ di ci wax lu baax, te moytu ci di ci wax joo xam ne doonul ju dëppoo ak li sunu borom bëgg. niki noonu ci ñetteel bi nga indi ci dénkaane bi sëriñ bi ni muy dénk nit ki ngir mu sàmm biiram ba moytu cee dugal lu araam walla lu lënt, ndax ni nga ko waxee léegi wax nit ku nekk rek lekkal lu la neex, waaye nag da nga jëfal lu la soob. maanaam mooy soo xoolut li ngay lekk da nga jëf joo bëggut, faw nga mooy yàlla su fekkee da nga lekk lu araam walla lu lënt. kon liy tax tamit nit ki su ñaanee sunu borom wuyu ko dafa aju bu baax a baax ci lekk lu lew. ki nga xam ne dafay dunde lu lew mooy ëpp ijaaba, moom la sunu borom di gën a wuyu ci ñaan ci kuy dunde lu araam. kiy dunde lu lew tamit jaamu yàlla da koy yomb, day yomb ci ay cëram, da koy woyefal. julli da koy yomb, def yu baax yi ci bari da koy yomb. kon sëriñ bi dénkaane na ci bu baax. bëgg na koo xam ne daal dafay liggéey di fàgg lu lew. sëriñ bi nee na wa talabul alaali faridatun ala kulli muslima, maanaam sàkk lu lew farata la ci bépp jullit. kon taalibe bi bu nekk na bàyyi xel ci ne tomb boobu sëriñ bi da cee soññe bu baax a baax a baax a baax soññe na ci bu baax a baax. ndax soo xoolee murid yi rek ni ñu nangoo liggéey ak mag ñi ni ñu fonke woon sanc ay dëkk di ko gor di bay ngir bañ a dunde wenn ñaq wu dul seenu ñaq. kon loolu sëriñ bi soññe na ci liggéey. te liy tax nag nga mucc ci ayu biir lu ci ëpp liggéey mooy tax nga mën cee mucc. soo liggéeyee da nga am loo dunde, am loo dundale sa njaboot. kon tom bu am solo la boo xam ne moom it sëriñ bi indi na ko ci dénkaane bi. sëriñ bi tamit indiwaat ci dénkaane bi cër boo xam ne sëriñ bi danañu koy sàmmloo ngir moom it ñu fexe ba di ci def lu baax te di ci moytu lu bon. cër boobu mooy bët moom it nga xam ne muy cër bu am solo. sëñ Basiiru wax na léegi ne bët daanaka dafa xaw a lëkkaloo ak pëy ci bu fekkee ne xool nga loo wërta xool rek boo yeexee dana la yóbbe ci beneen cër nga def loo wërta def. ndax
moom tamit li ñuy wax damm ab gis sunu borom digle na ko sëriñ bi it moytuloon a taalibe bu baax a baax muy xool lu araam ba ci sax di xool mbiri jàmbur te joxu la ci ndigal message soog jàmbur bu nekk ci téléphone am rek nga xool ko xamoo ba xam la nga koy xool bëgg na nga xool ko wala déet wala nga jël sax segam day bañ téeréb jàmbur téeréb xam-xam bu am njariñ sax nga jël ko di ko xool te amoo ci ndigal sëriñ bi daf koy tere moo tax kon sëriñ bi moytuloona taalibe yi baax a baax ayu bët te loolu mooy ñu fexe ba sàmm seenu gis ba duñ ca xool lu araam te it fexe ba duñ ko ca dox wuti ngir xool ci lu araam muy lu am solo beneen tomb bi ci dénkaane bi ci ñetteelu dénkaan bi sëriñ bi mi ngi ciy dénk taalibe bi wala jullit bi ngir mu moytandiku tamit mu sàmm ay noppam lim ciy dégg mu seet ko bu baax te moytandiku ayu nopp ndax moom it am na ay woo xam ne su ci nit ki am na yum ciy déglu yoo xam ne mën na koo jural ay bakkaar ndax waxtaane woon nañ fi ci tomb yi weesu jëw te jëw làmmiñ moo koy wax waaye li ko ciy dimbale cër bi ko ciy dimbale mooy nopp ndax kuy jëw buñ la déglu doo mën a wax te bàkkaar bi ñaar ñi ñoo ko séddoo ki koy wax ak ki koy déglu ki koy déglu ba wax ji di neex ci moom moo tax sëriñ bi ne wala tazunnu anna ismal xiiba yaxtasu lil qaa'ili fil musiba bu leen jortu mukk ne bàkkaarub jëw dañ koy jagleel rek kiy wax ak ki toog di ko déglu ngir mu neex ci moom ba tax muy mën a wax ñoom ñaar ñoo yem ci bàkkaar bi sëriñ bi fi doon waxtaanee tomb boobu wax na ci lu bëree bëri lu am solo ba ci sax audio yi nga xam ne mooy tisaaroo ci internet bi moo xam ci whatsapp yi wala ci facebook yi wala yu demee noonu ku ci moytuwut mën nga cee déglu loo xam ne du doonut lu gën du lu araam lay doon du lu baax kon tamit sàmm suñuy nopp ba fexe ba di ci déglu alquran wala ñu ciy déglu xasida wala ñu ciy déglu waxtaani diine yu baax yi wala ñuy toog ci jataay yi nga xam ne daal jataay yi nga xam ne jataay yu way texee di la ba di ciy dégg loo xam ne waruñ koo dégg kon sëriñ bi it moytuloo nañu ko bu baax sëriñ bi mujjee nga xam ne tamit bokk na ci yim tëje mooy te yooyu yépp dafa mel ne cër bii di xol sëriñ bi wax ne nit ki tamit daanaka yi tax muy mën a def yooyu yépp yëg-yëg bi xol moo koy am kon sëriñ bi dénk na nit ki tamit mu fexe ba xolam mu di ko jëmale di ko fexe di ko xalaat loo wala mu di ko jëf loo lu baax maanaam fexe ba xolam bëgg lu baax daal te loolu da ngay dox jëm ca maanaam nit ki su fekkee ne bëgg na xolam bëgg lu baax day dox jëm ca muy di fexe ba di ko gis di gis lu baax fexe ba di dégg lu baax fexe ba di lekk lu lew fexe ba di jëfandikoo loo xam ne du lu lënt soo ko defee ba sa xol set wecc ci bàkkaar say cër duñ am sañ-sañ ci def lu neexut yàlla alxalbu kal maliki fil ahdaai mahma tamil yamil mahal ahdaai maanaam xol dafa mel ne buur ci cër yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko yépp su jengee jëm ci lu mu wërta jëm rek day yóbbaale yeneen cër yi ngir ñu jeng jëm ci loo xam ne waruñ fa jëm kon sëriñ bi ci bunt bi nga xam ne moom la tëje leeral li ne ci ne ndénkaane bi li tax mu gën a am solo mooy sëriñ bi dafa gën a xër ci fexe ba dénk nit ki ci mu moytu lu koy jural bàkkaar ndax moytu lu lay jural bàkkaar jafe gum jafe gum gën a jafe ci jëfe ndigal loolu moo gën a moom la sëriñ bi gën a xër ci dénkaane bi loolu sëriñ bi wax na ko tamit moytuloo na taalibe bi tamit muy fexe ba di xuloo wala muy rambaaj wala muy dugg ci loo xam ne daal dafay jaxase wala muy tontu ay wax
dafa bëgg daal ci dénkaane bi daal dafay dénk taalibe bi ngir mu bañ a tooñ te ku ko tooñ mu jéggal la te di jëllale ni ko sëriñ bi waxee wala xat amurru ala laaimi yasubbu nii wa aifu thumma aqulu la yaani nii dafa am ku ma romb mu may ŋàññi di ma wax ay wax yoo xam ne leer na ma ne sax man lay waxal waaye dama jëllale ba mel ne jàpp ne daal kii def ma ràññeewul te loolu jikko ju am solo la te loolu lu jafe la fi mu nekk nii da ngay gis ne léegi nit ñi duñ xaar sax ñu wax ak ñoom dañuy dégg wax joo xam ne xëy na keneen a ko moom waaye dañuy gis ñu daal di jël seen téléphone daal di cay tontu daal di dal ci kaw ki doon wax jooju te loolu du jikko ju baax dëgg-dëgg jikko ju baax jikkoy sang dëgg mooy ki nga xam ne du tooñ te ku ko tooñ mu jéggal du wax kenn lu bon du tudd kenn awray kenn te ku ko tudd jëm ci wax ko loo ko war a wax mu jéggal la loolu mooy li am solo kon daal ndénkaani bi bari na ay njariñ lool am na solo lool jariñu nañ ci bu baax a baax tamit kon sëriñ Basiiru ñi ngi lay ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu kàttanal la te di la sant it ci xat-xat yi nga xam ne moo am te saa suñu soxlaa it nga ñëw xam ne ñun ak yow ñoo bokk liggéey bi nga ànd kook ñun kon yàlla na yàlla dëgëral te may la gudd fan ak wér kon mbokk yi ñu ngi tënk kàddu yi foofu di leen jox dig daje insha allah suba ak jàmm bu juróomi waxtu tegalee fanweeri minute sëriñ Cheikhouna Mbacké mu sëriñ Abdul Wadood mooy ñëw ci fatawa muy tontu laaj yi nga xam ne daje na fi muy laaj ak tontu kon ñi ngi sant mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci télévision yeeg rajo yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi di leen gërëm di ñaan sunu borom defal ñu tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh